ba yaa ngi ci jàmm. Maa ngi ci jàmm bu baax. Mu mel nga na. Mel ma ndox damaa doxee naaj. Waaw naaj bi dafa xonq. Mu tànkee. Mu tànkee. Sant ba. Saam. Saam. Saam waa. Ndeysaan yaay doomu Ablaye. Waaw man la yaa baaxoon baay. Dëgg la kay jërëjëf. Ndeysaan sa baay deewuñu tàqale maag moom. Dëgg la. Ndeysaan yàlla ko yàlla yërëm. Amin amin. Lu doonoon say tànk. Ah man dama laa soxla woon. Ndax comme comme que yéen suñu kilifa ñu judd seen kanam màgg seen kanam. Waaw nga nekkoon tam sama wërlale baay daal ma jox la cër nga man ñu kilifa nag fu ñu amee si yow soxla woo la da ngay ñëw taxawuñu. Ab sa meen ndax daf ma yore xaalis dafa ñëw ba sama kër leb ma xaalis ma jël sama xaalis may liggéey sama bénéfice boo xam te ne après moom laay demee rempli waat. Moom ab sa. Moom ab sa waa. Moom ab sa. Say waxi baay rek nga fi wax. Waxi ku bañ ku ko yab. Bi mooy ñeenti nit yu ñëw di ma ko kalaame. Te bu moytuwul moom moom dina bokk ci xeet googu nga xam ne dinay génn ci dëkk bi. Ndax moog ñooñu di rajo joo ko lamsal. Ay lobbying la ñuy créé ñoom it nen la rek. Waaye nag dinaa loo xamal dara. Du dem nga këram. De këram laa doon demee dañoo tasante ci mbedd bi ñu xaw fa waxante. Bu si dugg bu si dugg. Xaw fa jàllante ay kàddu. Bul ci dugg seen ay pexe la. Dëgg la. Gis nga foo fekkee xeet googu moog ñooñu di lamsal ak ñooyam. Bokk nañ ci ñooñu nga xam ne ay nitu seytaane la. Dan lay tooñ. Te yàkkamti woon lu dul. Nga koset leen rek ba ñu yóbbu la ci yoon. Bul xeex bul xuloo. Incha allah. Nee nga ñëw fa. Nee na tey ay 3 heures naa fa ñëw. 3 heures jeex na. 3 heures naa fa li ci des bëreet. Sow. Tonton Sow. 10 ans tonton Sow. Waaw. Mbaa waxoo ko dara. Waxuma ko dara. Bu ko ci dugal. Bu ko wax dara. Waaye moom sama mbokk xaal pulaar la. Waxoo. Affaire yi tukkuloo rek pël indiwu la fi. Affaire de xaalis bu la yoreel bañ la fay la. Dëgg la dëgg la. kon xoolal procédure bu koy lijjanti nga tegu ci yoon boobu. dëgg la sa xaalis nga bëgg jot. demal ba 3 heures boobu bañ la fay. incha allah incha allah. na sa xol sedd. jërëjëf kontaan naa torop. jërëjëf ñu yàlla jàmm. waa Kayfaal jërëjëf. jërëjëf.